salaamaaleykum internetu Pikini Production tey nag suñu gan bi ñu am espérons que duñu xuloo duñu xeex ndax Daddy Bibson dafa bëri histoire Daddy Bibson mooy suñu invité tey ci plateau bi Daddy ñu ngi lay nuyu. waaw maa lay fay soxna Yacine. duñu xuloo de non duñu xuloo bon di wax bisimilah rahmaani rahim allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jërëjëfee Baye Niass jaarama Baye Cheikh Mamour Insa Diop nga yàgg fi loolu te wér Diop donc loolu ay nuyoo di la wax ni duñu xuloo dañuy waxtaan rek bu fekkee c'est waxtaan buy jëriñ àdduna bi jëriñ Sénégal je crois que jaru xuloo duñ koy waxtaaj rek quoi. Daddy Bibson sa tur dëggantaan. maa ngi tudd Cheikh Bou Kounta Bruno Coly waaw mooy sama tur dëgg pour la première fois laa ko wax si àdduna bi mais bi ma jëlee tarbiya si Baye Cheikh Mamour Insa Diop dama yeesluwaat si moom mu tuddee ma Cheikh Ahmed Tidiane Coly donc ça fait 20 ans noonu lañu may woowee Cheikh Tidiane Coly waaw. lan moo taxoon bi ngay dugg ci hip hop bi nga tànn Bibson comme tur. waaw man Daddy Bibson créewuma sama tur dafa fekk ma nekk xale di màgg di ko dégg parce que sama maam moom doon wooyee Bibi Coly boo demee Rufisque tout le monde m'appelle Bibi waaw sama maam nag moo xam ne mu tuddee ma Bibi ba donc sama maam bu jigéen Olivia Correa la tudd donc di ko nama ko lool tamit wéetal ma lool donc moom mu tuddee woon Bibi donc am na ñu ni tamit sama benn bàjjen bu tudd Soso moom ko tuddee donc bon voilà mais daal dama màgg ñu may Bibi après sama tonton yi sama ñoom papa xam ne ñoom ay sportif lañ ñuy dagg tur bi daal Bibs bon ma màggee commencé rap à l'âge de 14 ans ma ne xam tuddee sama bopp Bibson rek loolu la tur bi loolu kii bon am na ñu commencé woon wax sax Bibson balaa may commencé tuddee sama bopp Bibson. D'accord yaa ngi wax léegi 14 ans kon année boobu mën nañ jàpp ni si nga commencé rap bi nga amee 14 ans. 13 ans et demi 13 ans daal entre 13 ans et 14 ans mais 14 ans laa ko commencé nag parce que à 13 ans si lañ commencé di jël ay textes di ko recopier di ko rap mais 14 ans si lañ commencé di bind tuuti ay benn 6 mesures 7 mesures jaxase ko textes yi nga xam ni américain wala français yi fi nekkoon ñoom Sydney yenn gars yi nii Unique MCs ay yenn gars yi ñoo ko doon jël ñu jël ko. di si dagg di si boole suñu ay texte ba créer suñu affaire bopp donc noonu affaire bi comment c'était à Rufisque par le biais d'un ami qui s'appelle Ibrahima Ndoye journaliste la comme yéen donc moom moo initié si hip hop bi c'était à Rufisque vers les années 80 et quelques 88 9 7 8 9 affaire yooyu à Rufisque Kër Kaw Médina place Davara. D'accord bi nga koy commencé boobu jeune nga woon mais naka la passion bi duggee ba nga dem ba ci biir def ko métier. waaw en fait ñun bi ñuy gën di dem nag boo waaye bi ñuy def ay troisième seconde voilà on a senti du sérieux fii Sénégal parce que temps yi régime Diouf moo fi nekkoon te bu ñu waxee régime Diouf waxoon ay temps école nouvelle grève yu bëri année blanche waxoon ay affaire yu bëri yoo xam ne mu ngi woon fii si Sénégal te y avait personne qui en parlait bon après bi ñu déggee Ouza muy wax ni président ku leen réew mi neex na daf lay nax bon donc après dëkk Rufisque tamit bon ñu ni bon pourquoi pas jéem a def ni moom jéem a def ni gars yi nga xam ne ñu ngi seen dëkk yi di dénoncer ñu ngi seen dëkk yi di waxal dëkk bi donc loolu moo ma dugal bon ma ni donc pour le faire et pour le dire il faut être sérieux il faut prôner le sérieux parce que yenn affaire yi boo koy wax si caaxaan nit ñi duñ la dégg sax. à l'âge de 14 ans. 15 ans commencé sérieux 16 ans je te dis 14 ans 13 ans 14 ans lañ tàmbalee di bindantu. 15 16 nga sérieux 16 15 16 17 ñu commencé mu sérieux tuuti. donc yàlla dimbali na bi ñu amee 20 ans ñu génne album 20 ans et demi 21 ans non 20 ans waaw ñu génne album voyagé donc bi ñu voyagé nag c'est début du professionnel donc affaire noonu la demee. d'accord boobu ba tey. ba bi nga commencé def sa carrière solo ñaata groupe nga jotoon bokk. man sama premier groupe mu ngi tudd Unique MCs. parce que waaw jamono jooju noonu c'était pas mooy bi ñu nekk amateur boobu mooy sama premier groupe man ak seen confrère boobu Ibrahima Ndoye Turbo mu ngi Rufisque c'est un journaliste donc si loolu tàmbale ak ay Makhtar Diallo Malick Diallo. donc moo doon suñu premier groupe Unique MCs donc bi ma ñëwee bien ma rencontré Xuman par le biais de Chaka Babs jóge Rufisque parce que Fass laa jógee ñu yóbbu ma Rufisque pour ma ñun dañu ma waxoon dañ may éduquer en fait dañ may da ngaa lëjoon non parce que man dama bëggoon football et puis tout est desoon ma am si mu nekkoon sama liggéey carrière waaw donc
après bon temps yi noonu ñu xaw a boycotté jàng bi tam nekk Fass mu nekk quartier bu xawoon rëpp ay temps avant ñu def tali ak affaire yi temps yi fa marché bi xam mu ngi nekk regroupé gars yu bëri foofu lañ doon ne def seen ay yenn yi dañu jógee yenn koñ ñëw foofu di ko fa def ba période boobu sax maa ngi rappelé wu gars yi dañ leen génnee mooy bandi yeeg affaire waa Fass jug ni na gars yi génn si koñ bi jug benn jour dimanche la woon je me rappelle ñu raxas leen ñoom ñëpp si koñ bi donc période boobu noonu gars yi mes parents avaient peur après parce que nga nekkoon jeune am fit tamit teg si. voilà waaw man nag loolu dañ ma koy waxal lu bëri mais dëgg la sax mais lu may gën di jëm mat tamit di gën di tiit quoi ay temps damay toog nii pour tiit dama nit ki dafa tiit nii après dama koy reetaan comprendre mais lu may gën di mat mais je me rappelle ñu yóbbu ma Rufisque sama maam yi ñoom dañ ma bëggoon trop sax trop parce que man la njëkk a gis comme sët donc sama ñaari maam yi ma toog foofu ma fréquenté leen ba benn instant ma delluwaat Fass bi ma delluwaatee Fass la rencontré Xuman par le biais de Chaka Babs bon après ñu commencé waxtaan après ma Xuman ñu sympathiser après communier force yi ba ñu commencé nag di def ay affaire mooy bon au début c'était pas du rap c'était dañ doon def rap raga soul def ñu ko parce qu'on chantait pas donc après ñu def rap yenn saa ñu def raga mais bon rap bi dafa demoon bu gën a sérieux rap. d'accord léegi sa deuxième groupe ak Xuman la woon kon. waaw man Xuman Alaaji Man. d'accord mais dañu fekkoon groupe bi foofu sur place. y avait des danseurs. comme ay Yoro Diop Amara Diaw moom mooy defar affiche yu rappeurs yi nii actuellement mooy nekk imprimerie bi fii donc y avait ay Meuse y avait Akou y avait kii Jules Bambata. bon ak Chaka Babs. d'accord bon donc on avait un groupe de rap ay danse quoi. d'accord donc par la suite man a Xuman nag bon. on a fait cap sur le rap et yàlla dimbali ñu persévérer on répétait fréquemment di wër ba benn instant Xuman rencontré DJ Jibes il était DJ au Sunset Sahel ñu doon fréquenter Sahel donc après mu invité ñu dem Shobom bu ñu bëggee enregistrer dem Shobom parce que autant y avait 2 lecteurs da ngay musique bi day daw si biir lecteur nga yóbbu voix yi muy sorti si beneen lecteur bi donc noonu lañ doon enregistrer boo juumee da ngeen di reprendre keroog ngeen d'accord li ngeen def donc c'est pas comme léegi nga xam ni booy yi dañuy am logiciel yëpp seen gàlle moderne nga tëdd di nelawal nekk si douche bi enregistré ba pare nga yeggalewaat li mun a pour temps yi da nga doon répété boo répété ba pare nga essayé balaa ngeen dem si Jibes wala ngeen dem si benn music shop any kind of music shop parce que jamono jooju da ngay fay sa xaalis boo fayee sa xaalis pour dem foofu gars yi ne la 1 heure 2 heures de temps laay kii nga ñëw 1 heure 2 heures de temps war a def loolu yëpp bu fekkee 1 heure 2 heures de temps yi passé na yow il faut nga fayal xaalis. waaw d'accord c'était un peu difficile. léegi boobu c'était mon deuxième. waaw boobu mooy deuxième groupe bi. ak waa après ak ban. waaw ak Rapadio amuma beneen. ak Rapadio kon si 3 yooyu nga jaar yaa ngi wax sànq bi ngay wax ci sa enfance yaa ngi naan tuutee desoon nga nekk footballeur. waaw lan moo tax nekkoon. da nga naroon signé wala. non man benn instant nii on opté man ak sama benn frère sama cousin la mu ngi tudd Abdou Salam Niang ñoo ngi doon wër sa jamono yu sax ay école football yu mel ni ay Laval ay yenn oto yu nekkoon fee di ñuy yónnee ay fiche de formation parce que dañ doon football ay cadet nawetaan joué affaire de on était étant jeune on était de bons footballeurs comprendre nga di def ay gàncax morning da ngay pare sax sa match ñu waat la beneen match nga ñu fayaat xaalis nga. da nga talentueux woon ci football on était bien mais ñun xalaatoon nañ ni mënoon nañ si réussir parce que après bi ñu arrêté kii nii dañ doon dem chaque jour ànd ak suñu grand yi ay IFAN affaire di sport parce que loolu lañ bëggoon après def quoi. d'accord groupe yi nga jot a génn yëpp ba bi ngay def sa carrière solo ban moo la ci gën a marqué ban génn groupe moo la ci gën a marqué. bon ñoom ñaar ñëpp parce que man Pifras moo ma formé. mais Rapadio laa dëgërloo. donc Pifras la am defee formation lépp loo xam ne musique jox na ma ko wala xam naa ko si knowledge. Pifras laa ko xamee ak Xuman ak Coxis qui est mon grand frère Coxis. parce que damay faral di wax ni j'ai quelques grands frères dans le hip-hop j'ai des amis mais aussi j'ai des petits frères mais Coxis il fait partie de mes 5 grands frères yu may lim chaque jour. donc franchement j'ai beaucoup appris si moom. jàng tamit si Xuman ak keneen ku mel ni Sën Souley. lan mën nga ñu fàttali lan moo tax nga génn ci bii génn ci beneen bi. non puis fois c'était un problème de zone. maanaam. la lay taxul on avait un soutien bu ngand fii benn doomu milliardaire boo xam ne daf ñu doon jàppale période boobu donc bi ñu waxee ñu wut benn piole gars yi l'ont trouvé aux HLM Grand Médine man Fass laa bëggoon ñu def ko donc
parce que foofu la ñu màggee on a fait ñaata at de phase donc liñ pare benn instant gars yi ñoom HM Grand Médine la ñu doon gis bon comprendre naa par rapport ak calme bi parce que temps yi mënul woon nii temps HM Grand Médine mu ngi gën a calme bu baax a baax quoi même jàmm laay ne amul woon yi yëpp ngay gis dafa calme donc par rapport ak calme bi par rapport ak nekkandoo ensemble beeg yooyu yëpp man la man je peux pas sortir de Fass parce que dama ko tàmm Fass yi sa kind of habit on me dafa benn genre habit la benn genre nu ñu koy waxatee virus la benn genre tàmm dama tàmm Fass. mais est-ce que du woon caprice tamit parce que nga nekk jeune. am ku leen di jàppale mu ne leen dem leen fële parce que peut-être que siiw ngeen fële. pourquoi pas on peut trouver à Fass. waaw mais wax nga sànq ni que calme moo amoon fële mais am na ay côté si Fass yoo xam ne dafa calme côté yi jàkkaarloog Cheikh Anta Diop bi c'est des côtés ay temps dafa calme. léegi après nga ne demoo ñoo la génneel groupe. waaw ñu ni loolu mënu nekk il faut qu'on soit ensemble di répéter ensemble ma jéeg saa dégg gars yi nga enregistré bon loolu ma génne groupe bi. beneen groupe bi. Rapadio c'est man maa ngi génne album ak Xumaan ñoom ñu jàpp ci bon après ma commencé man ak Xumaan ñuy def suñuy concert bon après laa dégg ni ñoom ils étaient un peu dañu xawoon frustré par rapport li may bàyyi groupe bi di dem di tourner ak Xumaan di ñëw donc loolu moo ñu génne c'était affaire ay xale la ñu woon. d'accord parce que si c'était aujourd'hui on n'allait pas le faire. léegi après si nga sentiree ni war nga mën a dem def sa carrière solo. bien sûr bon. si c'est pas genre rek c'est pour et puis man kan ñoom jàngaluñu moon rap wax ñu moo kaay rap dugaluñu ma si hip hop donc fallait ma continuer sama chemin et puis hip hop bi man vocation la woon si man hip hop bi passion la woon si man dama bëgg hip hop maa ngi nii nee naa damay arrêter hip hop sax mais même ma ko arrêté je serai dans le mouvement dinaa si bokk dinaa si jàpp dinaa jàppale ay jeunes dinaa produire ay jeunes dinaa def ay 16 mesures 15 mesures ay 12 mesures bon. d'accord mais temps yooyu hip hop yëfu xeex la woon yëfu bandi dañ ko doon tuddee xale yi rap. pour ñi xamul woon. waaw mais n'empêche da ngeen daan dem ay concert yi mujjee xuloo mujjee xeex. non bëriwul woon comme léegi. yow mosoo daanoo dem ko benn concert lañ mos a def ak Daara ji. pas Daara ji ak PBS waa Daara ji ñu ngi si woon Daara ji bu yàgg bi avant sax ñoom ñu génne album. c'était au centre Blaise Senghor fii boobu lañ mus a dem concert bi tas par ay lakk ak ay pompe à gaz dafa am ñu joué ba pare def fa pompe à gaz man musu ma dem concert jamono yooyu gars yi tas ko par violence non musul nekk mais man ak Xumaan par contre fu ñu joué woon ba pare bu ñu demee rek ñi ñëpp dañ ñibbi. mais musoo dem tamit concert boo xam ni bi nga yéegee ba wàcc xulloo am na fa wala xeex am na fa entre yow ak beneen rappeur. ça n'existe pas autant. ñun autant li Crazy Maxi Crazy di wax dañ doon jokkoo dañ doon di dajaloo soit dañuy dem yenn saa yi fële comment ça s'appelle kër Awadi yi ñu toog fa ñun ñëpp yenn saa yi ñu dem kër Xumaan dajaloo fa bëri fa yenn saa yi ñu dem kër Coxis dajaloo fa bëri fa yenn saa yi ñu dem studio waa Sunu Flavor dajaloo fa bëri fa kër Iba Medina Grand Dakar dañ doon dem yenn saa yi kër Keyti dañ doon dem kër Kocc Barma yi feene Medina kër Umusi donc ñun benn famille la woon ku jug ñëppay jug ku kii ñëpp donc loolu ça n'a jamais été donc par contre pour ñu xamul woon lan lañ doon dund mais bon par contre léegi ngay gën a gis muy am ay gars yi di xuloo di kii nii bon heureusement que force de l'ordre yi léegi dañ leen di réclamer si seen yeeg affaire yi mais bon de toute façon ñun musuñu dund loolu bien que gars yi dañu foogoon ay bandits de par nos lyrics de par ni ñu doon ak suñu ay accoutrement de par yooyu yëpp mais loolu yëpp c'était que visuel c'était pas inside. benn kii la mbubb la woon quoi benn kii la pour nit ñi vulgariser li ñu def pour nit ñi prêter attention si ñun loolu. d'accord mais yaa ngi wax sànq sa biir wax ni que daanoo tiit mais léegi da ngay tiit. peut-être âge bi li ngay màgg mën nga ñu expliquer loolu. si maa ngi gën a jëm mag. loolu moom mooy tax le 1er décembre bii sama at day yokkaat benn incha allah di ñaan yàlla yokkal ma ko lu bëri ma dundaat li ma dund nii ma dundaat ko donc yal na ko yàlla defal quoi bon defal ko képp kuy jullit donc looy gën di jëm mag di am ay doom maa ngi am ñetti doom xam nga maa ngi am sama taaw mu ngi France mu ngi am 15 ans mu ngi foofu Lille. fa lay jàngee. waaw foofu la nekk parce que waaw maa ngi am sama doom Awa Koli Awa Ani Koli mu ngi fii Thiaroye ak sama doom bu ndaw bi maam jaara gànna Fall donc voilà donc ma leen di xool di gis bu ma di yeewoo ñu langaamu ma ànd papa fay dem kërën kaa ñu dem bu ma ñëwee kërën bi ñu jàng ñëw fóon ma dem affaire ma leen yóbbu école et tout ça daf may tooyal sama xol ba ma attention sama xarit. maa ngi commencé tiit. waaw sama doom yi gars yi ma def ndànk bugguma sama doom yi bugguma leen gis beneen góor yar leen.
waaw bëgguma sama doom yi beneen góor yar leen damay ñaan yàlla loolu chaque jour dama bëgg yar sama ay doom si ni ma ko bëggee si ponk l'islam te bëgg naa ñu nekk taalibe Cheikh Ibrahima taalibe Baye Cheikh Mamour Insa Diop donc loolu moom moo tax man damay tiit chaque jour si yu bëri nit daf may kii sax ma xam ni bu ma kiiwul mun na indi leneen ma bàyyi mu sedd. te loolu daan na ko woon def non loolu autant on s'en fout. def ma rek la woon suñu yoon nekk si woon dañ doon def lu ñu di telli di dem ndekete loolu du àdduna lu ñuy gën di jëm nag mag ñu gën a xam ni li loolu du àdduna comprendre lu ñuy gën di moom laa sam benn son lu may gën di jëm mag di gën di love game bi théâtre ak dem bi kon foog ñu raas dem bi affaire bi foog mu dem foog ñu dalal affaire bi bon ay mag lañ léegi Dali Bibson toog ne foog ñu dal loolu bëri na waaw foog ñu dal waaw mais loolu la parce que fii képp waaw loolay àdduna gis nga même islam biñ koy créé biñ koy fondé yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lépp li ci amoon léegi dem na ba dal islam léegi da ngay gis nit ñi dañuy ñi boo jàngee l'islam sax boo duggee si amee si benn culture islamique sax dañuy foog ni yow da nga war a nekk ku posé alors que gars yi dem nañ ay jihad gars yi dem nañ ay jihad gars yi taxaw nañ xeex ak gars yi comprendre nga te xeex mënoo ko def di reetaan mënul nekk kon dégg naa nag suñu benn maam bu baax mosoon yore benn gànnaay bi mu ñëwee gars yi ne ko lan la loola tax sa deret mu dama doon xeex gars yi ne ko lu doon utiliser sa gàllaay mu ne waaye bi may xeex de meraguma woon. d'accord léegi bu ñu dégloo say wax am nga soxna benn soxna nga am. waaw maa ngi soxna. benn soxna nga am. waaw maa ngi soxna de. benn soxna nga wala ñaar. bëgg naa am yu bëree bëri. bëgg nga am yu bëree bëri. yaa ngi Thiès. yaa ngi ne fu Thiès nga dëkk léegi fa ngay tabax sa kër. waaw loolu am na. bon man sama papa dafa def mu nekk waa town sama yaay nekk waa Thiès. bien que j'ai perdu ma mère là à bas âge. xamoo woon sa yaay. xam naa sama yaay. mais ay ñaataat nga amoon bi nga koy perdre. bon moo divisé sama at moo ko divisé par 2 mooy ci 2. à peu près ay laay am quoi. kon ça veut dire que mag nga woon xam nga xàmmee. may nekk Pire soo fait dama bàyyi Pire quelque temps bi ñu ko fondé Rapadio rek après mère bi si la décédé Afrique du Sud. dafa yëngu si jënd ak jaay quoi. amoon nga affinité bu baax ak mère bi jege woon nga ko man rek la am si doom. yaa rek la am si doom doom bu góor. si doom bu góor. waaw man rek donc j'étais gâté. daf la gâté woon. trop yow boo amee doom bu góor benn rek di nga ko gâté quand même. waaw donc moom jamono jooju moom franchement. yaay bañ. waaw sama yaay def mu bëggoon ñëpp comme yaay yëpp mais dafa amoon benn plus bu amoon mooy que période boobu maa doon góoru kër gi donc il fallait mu am collaboration. waaw donc loolu fallait mu am te damay sant yàlla bu baax. ba nga xam ni ñam na tuuti si sama ñàkk quoi mais bëggoon naa mu ñam si dëgg-dëgg quoi. waaw sama yaay bien que yàlla baddiloon na ko. daf ma doon woo dama soxla nangam. mais yenn saa yi da koy def rek pour xool ndax dinaa am xolu jugee Dakar ñu Thiès indil ko. ñëw indi ko mu gërëm ma kontaan sama avance. donc loolu la quoi. léegi ni ngay waxee ni on sent que sa xol dafa tooy. waaw parce que souvenir yi la wala dee bi nu mu la defoon. dala bettoon dafa feebaroon mu bett la. man sama yaay bi muy mujjee gisante ak moom toog nañ 5 ans gisante wuñu mu dem Afrique du Sud Johannesburg man bi muy dem man sentiroon naa duñu gisante woon mu ko xamoon te yàlla si baatin tamit waxoon na ma ñaata at la ñuy toog boo moytuwul gisaat sa yaay dama ko toog ci baatin. waaw loolu ay mbir la yoo xam ne du lu ñuy expliquer parce que yàlla nee na ne vendez pas mon nom à vil prix am na yoo xam ne du lu ñuy wax da ngay jég si ay yàlla baaxee la ko nga xam ko da ngay jég si ay xaw ma ndax dina lay dal ka jég si ay rek mur bi wala dara wax si mur bi wala dara wax si nit ki wala dara wax si xaj bi wala dara wax yoo xam ndax dina lay dal parce que Birago Diop nee na écoute plus souvent les choses que les êtres. yooyu nag mooy wax dëgg waaw xamoon naa ni du ma ko gisaat te xamoon naa ni 5 ans la ñu toog ba ma ko gisaat après benn jour ma yeewu maa ngi julli def sama lazim ba pare wérda après ma tëddaat mu tëddee sama yaram bi di diis après ma gis appel manqué sama benn cousine gisaat appel manqué sama benn tonton te ma xool sama téléphone ma ne lii de mu demee noonu sama rakk bu jigéen bi topp si man bijou si ma woo ne ma mère bi de dafa gàmm mujjee wàcc liggéey ma bon waaw alhamdulilah kon maa ngi ñëw mu taal sama oto dem Thiès sama tonton yi gis ma commencé ñu wax lay ba daal non deel parce que dee moom jógee fii la génnee fee dee moom ni namante bee gëj a gisante bi rek a si kii parce que moo ngi mel ni nga ne damaa bëgg a dem àjjana te bëggoo jaar si dee loolu mënul am waaw damaa bëgg a dem dama bëgg a dem Champs-Élysées te bëggoo dem France loolu amul sens waaw donc yàlla nag moom mooy xam kañ lay yóbbu jaamam ak kañ la ko dul yóbbu donc fii dee moom dina metti si bët toog bi ngay toog di xalaat ni doo gisati nit ki
xëy na mun ngeen gisantewaat parce que yàlla dafa wax ci alxuraan mu ni bakken bu mos dund dina mos dee donc bakken yi mos dund ñoom dinañ mos dee donc am na bakken yoo xam ne nag moom mosuñu dund de dañ leen di denc rek ngay jeeg saa rek dajeeg benn waay mu ni waa mais kii fekk moom la de moom moo jugaat di dox noonu donc loolu mbirum baatin la duñ ci waxaat waaw donc maa ngi sant yàlla te bëgg naa suuf dina seet si kawam te bëgg naa sarax bu yàgg loolu ñu koy saraxee le 15 octobre la woon bërki démb lañ ko doon saraxal donc c'est normal ku perte sa yaay dafa nekk lu grave parce que yàlla moo ngi wax ni ñaanal leen seen yaay doog si teg seen papa donc yaay moo ëpp sax place papa si société musulmane islamique bi yaay mooy lépp yaay mooy everything yaay boo xoolee si li muy daj boo xoolee si waañ bi boo xoolee ci nu mu taw lu mu métti dina teg añ ci table bi nu mu tar dina la ëmb nu mu tar dina la nàmpal papa jay dem ñu liggéey bàyyi la ak say doom yenn saa yi sax nga sa yaay sa papa divorcé ñu dem yow moom mère bi mooy gérer xale bi paa bi du xam sax xale bi lu muy dund comprendre instant yaay dafa am solo comprendre dama lay expliquer rek yaay place bi mu am si société bi donc man damay ñaax ñëpp koo xam ni doon jàppale sa yaay wala fonk sa yaay nga gën a ñaax di déglu sa yaay bu la nee bàyyil nga bàyyil benn yoon parce que nu mu munti demee ñoom ñooy taxaw donc bu dul loolu te bu dee loolu xam nga man moom personnellement j'ai été toujours proche de ma mère mais tamit man j'ai toujours crié pour nit ñi fonk seen yaay nit ñi bëgg seen yaay nit ñi jàppale seen yaay et puis fonk quoi ma nee fonk ma sa yaay bu la waxee benn affaire rek bàyyil mu dem bu la waxee bàyyil rek bàyyil parce que mooy loolu parce que sonn na dëgg-dëgg si yow quoi man xam naa loolu parce que da ngay am sa soxna toog guddi gi nii ëmb sa doom muy sonn dëgg-dëgg waaw dañuy dem ba waa ni waa kii de mu amoon wàll bu ma mën a jox sax man ma dégg ko. d'accord. am nga doom. am naa waaw gis nga nu mu méttee ah. gis nañ aussi ni que temps bi nga daan rap clash sa mbir la boo nee clash rek ñu ne Dady Bibson lan moo taxoon identité boobu noonu. mais ba léegi maa ngi rap temps yi nga daan rap nga wax mais ba léegi maa ngi rap. waaw mais dañ laa gëj a gis loolu nañ si ñëw. yaa ngi def lapsus. non defuma lapsus de dañ ko gëjoon gis. waaw dañ ci ñëw waaw dama toog lu yàgg génne ma album. waaw mais dinañ ci ñëw léegi lan moo. lapsus yi daf may fàttaliku barki démb bi may déglu Ousmane Tanor Dieng. mu ne ni quand j'étais au parti socialiste. ba pare jum mu ne maa ngi parti socialiste ba léegi. mooy ne nekkatul parti socialiste. donc bon maa ngi rap ba léegi. bon clash. lan moo tax mu nekkoon sa identité. non parce que man au fait du woon sax parce que Rapadio laa njëkk def clash mooy bi may clash waa Pifras par rapport ak suñu breakdown bi ni ñu breakee ni mu over woon dafa c'était un choc parce que loo xam da nga ko créé ko ñenn ñi si ñëw wàlliyaan si ñëw ni la lii lay demee wala du demee noonu après nga dem sa yoon dafay nekk choc. genre saa yooyu clash rek li nekk sa xol moom ngay wax. parce que dañu waaw mais bien sûr man musuma créé benn biif ñaari biif laa musa am ak kii benn bi ak waa Pifras la woon parce que période boobu man ñoo ngi def di job suñu album mooy bi ñu génne affaire bu garaaw ma bokk si ñu bind si album boobu presque bëri si lyrics yi bokk naa si ñu ko bind. man ak Xuman donc après ak Coxis donc après ñu jëlaat lyrics yi ñoom fàtte ni maa ko bind ñëw rabaat ko kiiwaat ko donc loolu tax ma attaqué leen noonu. parce que ay loo xam ne dama toog xalaat ko propriété intellectuelle buñ ko jëlee si yow am nga droit dafa mel ni dañu dagg dara si yow. donc loolu moo taxoon premier classe mais après yàlla def na lépp daal mu naay saar man ak ñoom ñu xam ne loolu benn kii bu doon passé beneen bi stop fatal la benn yoon laa ko mos a clash mosuma ko clashaat te pourtant moom clash na ma ay 10 fois ay yu bëree bëri fu nekk la doon wax. mais yow Dady Bibson yow da nga lakkaloon Fata. non mosuma ko la man benn yoon laa mos a clash Fata. parce que boo nee lan moo tax xanaa clash bee tàngoon wala parce que boo nee Dady Bibson rek gars yi ne clash Fata. waaw moom laa la dama ni la. lan moo taxoon benn yoon laa mos a. kon yow kon ni ñu jël sa identité yëpp ne moom clash mooy métier nga ne ñaari yoon kon yow ñaari yoon rek nga mos a clash sa carrière. waaw da ngay xool sama 13 albums yi ak sama 2 albums. sama 3 albums en groupe. xoolal yooyu yëpp nga xool ndax mus naa song benn waay si clash ñoom ñoomay clash ma fayu. en général mais yow benn yoon kese nga mës a clash Fata. waaw am xoolal sama album bi yëpp nga xool. lan moo tax kon ñëpp jàpp yow clash bi nga clash Fata yow loo ko dafa amoon doole clash bi amoon doole xam nga Balla Gaye. Fata lu mu la def boobu. Balla Gaye non moom moo toppoon Rapadio. lu nekk mu wax jàpp si Rapadio di tulli di dem rek. Rapadio muy tulli di dem rek affaire bi nag xaw ma metti ma ne mais kii nag il faut qu'on l'arrête. parce que suñu doom la suñu rakk la. comprendre
donc après benn yoon ma tuddee sound boobu first round bañ na ko sound first round la tudd man dama foogoon dina amaat yeneen round tudd ay deuxième round mais Fata round naat na yow yaa tontu round naat après nee nga tontu na la tontuwaat musul a tontu kenn musul tontu Bibson clash ñu tontu musul am pour man da nga ne Fata moo la clashaat la dafa doon clash di clash mais ba nga defee benn ma def benn ñëpp noppi donc affaire mais lan moo tax nga parce que sànq wax nga clash bu njëkk bi peut-être propriété intellectuelle bi ñu jël waa Pifras loolu moo la kii mais beneen clash bi ak Fata lan moo tax parce que bu ñu fàttalikoo da nga doon dénoncer style musical bi mu doon def. moom deful woon sa période boobu loolu période boobu accord la woon moom xamoon dafa am ñu nekkoon rap commercial bi yow kii nga ko. non moom kañ lañu njëkk a clash Fata Rapadio la clash te Rapadio seen école bi fi nekk tey di daw ba léegi Rapadio la parce que ñoom ñoo defaraat hip hop bi ñoom ñoo ñëw classifié waat affaire classifié ko ni lii mooy hip hop lii mooy rap lii mooy way lii mooy lii selon les normes internationales donc normes yooyu lañ indiwaat Sénégal parce que amu fi woon autant ñu temps Pifras ba Pifras da ngay jégg da ngay am waykat ragakat kuy raga moo fin kuy way ak kuy rap loolu c'est pas du hip hop c'est de la variété hip hop c'est la variété musicale donc parce que ku si nekk am nga droit def loola neex nag mais ci ay normes lañ koy def donc biñ ñëwee ak Rapadio en 97 98 ba 99 ba 2000 li ñu def moom mooy dañu ñëw ñu gars yi ok li ngeen di def yëpp nice mais ku si nekk il faut mu xam li muy def il faut ñi def way ñu ni ñun ay waykat lañ il faut ñuy rap ñu wax ñu ay rappeur la il faut ñuy toos ñu xam ne ay toos la mais il fallait nit ñi Sénégalais comprendre lan mooy way lan mooy rap lan mooy reggae lan mooy parce que même ay yenn artistes yoo xam ne reggae lañ doon def jamono jooju noonu artistes yooyu noonu ñoom rappeur la leen doon classé. Fata lan la woon. moom rappeur la woon. waaw. bon rappeur la ba léegi je crois bien. waaw. bon xamul tax ñuy accentuer affaire bi ci Fata. Fata c'était benn histoire bu ndaw la ay quelques mois la woon mu clashaat Rapadio ñu wax lu ko neex rek mu wax bon ñun ñoo doon def suñu bonhomme de chemin parce que ñun dañ ko jàppoon ko suñu rakk bëgguñu ko woon we did not want to make like pay attention for this nigga you know what I mean. lan moo tax nga tontu ko kon. mais loolu laa la wax ni bi ñu demee gis na nit boo koy buux si mur bi di ko buux si mur bi bu révolté woo rek mun na gaañu donc moom buy pousse di ñu pousse si mur bi bon gars yi Iba jamono jom mu ngi France mu ngi tal leneen Keyti mu ngi def carrière solo mais puis bon chaque jour muy tudd turu Rapadio ma ne attends il faut arrêter we gotta stop this kid c'est daa defee first round te même studio bi lañ ko defee mooy studio Fada Freddy daa ngi def Bois Sacré temps mu ngi nekk Padois foofu lañ ko defee soppi moom Padois daal quelque part foofu lañ defee boobu texte yi lan moo la inspiré parce que moom moo parce que bu ñu waaw parce que bu ñu fàttali ko même say wax rap commercial bi daan def da nga ko doon dénoncer. j'ai jamais été contre le rap commercial man li ma contre mooy ngay def mbalax bëgg impose sénégalais ni rap si mbalax la jógee rap jógewul si mbalax rap bëggi down Bronx la jógee South Bronx ñun ñi moom mi dem New York xam na li ma koy wax boo demee américain la de mais xam nga la moo gën a bon yow nga ni rap si mbalax la jógee ngay rap di sol kon américain solol tengaado ak grand boubou loolu mooy suñu culture loolu laa la bëgg a expliquer donc nag dafa amoon benn kii boo xam ni jaxase bi ñu doon jaxase xelu nit ñi ak affaire ñun il fallait dire stop à cela donc loolu la bon donc on a fait un morceau mu tuddee ko first round morceau bi nekk hit nekk tube de l'année nekk meilleure vente nekk affaire yu bëree bëri après bon loolu jeex mais est-ce que gisoo ni que comme moom li mu wax xaw ma ndax rap si mbalax la jóge mais moom style bi mu doon def léegi moo prôné non mooy jaay non lan Naija Music waaw Naija du mbalax Naija Nigérian yoo ko créé. waaw mais wax si Naija Music. waaw te Naija Music that's not hip hop. man dama ne chaque jour du hip hop ñoom tuddewuñu ko hip hop. ñoom Naija la ñu. mais traditionnel nigérian la. mais style musical bi xale yi di def nii. bokkul ak bi Fata doon prôné nu mu tudd. bi rappeur yi di def léegi te muy jaay. non booy yi nii ñi ngay dégg ñuy way si télé bi chaque jour mu wax leen ko. waaw lu ñuy def Naija Music la ñuy def. waaw xam nga Naija Music. waaw ñoom d'accord nañ ni loolu la ñuy def. loolu la ñuy wax afrobeat ñoom. mais loolu soo tuddul afrobeat ñoom ñoo ko tuddee afrobeat parce que Fela moo ko créé. Nigérien yi Ghana yi am na ñuy wax sax jógeel Nigéria Ghana la jógee. comprendre nga dama lay expliquer man je suis un musicien à part le rap hormis le rap je suis un musicien. mais est-ce que du loolu mooy jaay léegi li Fata doon def xale yi di ko def lépp a ngi jaay nit dof deful loolu te pourtant day jaay comprendre nga Dip morceau yu bëri hip hop la yaa may dégg is 800 mais Dip day mixé de non
non de temps en temps. day mixé li ko lan moo ko. pour mën a capter fii capter fële. waaw dañuy waxtaan. dama ne début bi lu tax nit ñu xam ko. hip hop la wala du hip hop. hip hop la lu tax nit ñi xam ko. parce que gars yi dañ ko leen gis nit kuy ñëw di wax bi di leer muy leeree noonu di seet si benn bitu hip hop. comprendre donc loolu laa lay expliquer xam nga ay Elzo Jomb Dong ay boo yooyu di rap yëpp ay ba ci l'autre sama beneen rap bi Omza Dollar ñoom ñëpp hip hop la ñuy def mais boo demee def leneen da ngay am fierté ak pride ak courage wax ni lii Naija Music la man tey ma doon def Naija Music damay taxaw ni Naija Music la. mais est-ce que gisoo woon ni que moom Fata il avait vu juste. mais pourquoi ñuy. non parce que xam nga lan c'est une émission pour Fata wala. non xam nga lan moo tax parce que boo nee Daddy Bibson tey jii boo génnee. nga def micro trottoir. li nga wax sànq sa titre boobu. li mu jël dafa bëri. prix yi mu remporté dafa bëri. alors loolu ala kulli àll yow day bokk sa carrière. mais man je regrette rien si li ma def sama carrière. waaw comprendre parce que lépp lu ma def dama ko doon def. avec intelligence. fii Sénégal mu am ce grand nombre de rappeurs. dama lay wax benn exemple bu ndaw. c'est pas pour rien en 2004 xaw ma 2003 ñu boole ma si 100 personnes la ñu woon man maa jëloon 40 si yi gën a influentes au Sénégal comprendre nga c'est que li ma lay expliquer benn affaire am na man bëgguma quantifier wu si loolu ñoo ngi si wax boobu ba léegi mais dama ne la hip hop ba àdduna di tukki hip hop lay doon ku si def leneen yow yaa xam mais hip hop lay doon muy États-Unis gars yi dàq jaay si àdduna bi ay J. Cole boo leen demee hip hop la ñuy def ay J. Cole dernier album Beyoncé bi moo ngi toj ay Kendrick Lamar. mais loolu États-Unis la. non mais ñun fan lañ jëlee leneen ni ñu defee fu ñu ko jëlee. waaw mais loolu dama lay laaj fu ñu ko jëlee. c'est pas obligé mais donc bu ñu ko tuddee hip hop nañ ko tuddee Naija. mais c'est pas obligé que liy jaay États-Unis jaay Sénégal. réalité jaay ba léegi yow. mais xanaa yow doo comprendre duggoo si monde hip hop bu baax a baax booy déggoo li ma limal la man les premiers albums de Dip that was hip hop. la mixtape de Dip au moins laa la bëgg a expliquer bi ko lancé. nee naa la dafa varié de. mixtape bu Dip bi laa dégg nga bu baax. lan la woon Naija Music la woon wala lan la. that was hip hop. dëgg loolu du dëgg. ay Omza Dollar ay booy Karbala booy yi nga xam ñoom ñooy la jeune génération montante hip hop lañ doon def léegi nag bu leen neexee ñu jël Naija Music def ko ñu tuddee ko afrobeat lu leen def but it's not gonna be hip hop. yaa ngi may dégg du leen tax mu nekk hip hop munul nekk loolu that's not hip hop. yaa ngi may dégg man j'ai fait 2 albums yu may génne le 1er décembre incha allah à Thiès benn album bi dama wax gars yëpp ne that's not hip hop beneen album bi mooy hip hop bañ naa ko mais benn album bi. that's not hip hop lan la. boobu lépp la c'est de la variété j'ai fait. comme bii jaay léegi. non amul dara morceau daan may jaay léegi musique yëpp a ngi jaay mbalax day jaay wala jaay. mbalax mu ngi jaay. mais musique moo évolué def rek ñu dem defi mbalax. waaw mais musique moo fekkee lu wër la ñuy jaay luy jaay rek la ñuy wër dañuy dem defi mbalax. yaa de grand non mën nga bañ a defi mbalax ba pare di jaay mais musique moo évolué muy mbalax. muy rap muy mais y a des gens yoo xam ni ils font pas du mbalax ils font pas de l'afrobeat te ñoo ngi jaay. bëri na fi ay booy yoo xam ni fu ñu tëgg booy xuru. booy bi commande produit temps yi moo nekk ci kaw. booy boobu lan lay def. est-ce que nekkul ci kaw entre yéen ñi nga xam ni yéen a ngi ci yenn jeunes yi mais bu ñu xoolee ci musique sénégalaise. xam nga dama lay expliquer gis nga feeñ télé taxul mu dox taxul sa concert dox. feeñ télé taxul nga am tour fi ñaata nit mais feeñ télé jaay def concert mu fees dem tourner. la musique en tant que tel muy mbalax beeg lépp ça vend plus. xam nga lan mooy jaay les concerts nit ñi nga am respect si nit ñi déglu ma wax la bu ñuy waxtaan ndànk rek dinañ jubóo dama lay expliquer ni la musique faut pas qu'on fasse de la discussion de sourds da ngay déglu ma lay wax dama ni la génn télé taxul nga feesal concert génn télé taxul nga nit ñi bëgg la génn télé day tax nit ñi gis la day tax nit ñi xool la comprendre nit ñi nag bu ñu dañoo kumpe si yow bu leen neexee mun nañ apprécier à leur juste valeur mais li ma lay expliquer génn télé di def ay musique yooyu taxul kenn dem say concert la musique léegi elle est électronique ay temps ñun nit ñi dañ doon dem Sandaga si Talla Diagne si Omar Gadiaga si Bàcc Gadiaga di wëri suñu musique mais léegi da ngay tëdd sa nelaw sa lal di nelaw rek benn affaire ne teg nañu nga xool ñu yónnee la musique xam nga lan ñi artistes yi si boppam ñooy pirater seen bopp léegi loolu moo lay wan ne musique bi ñuy def amatul valeur yaa may dégg musique yi am valeur mooy musique yi ñuy jug dem ñàkk dem jënd ji ko
comprendre nga musique bu la neexee di nga dem wër ko fu nekk ba jëndi ko loolu laa lay expliquer génn télé ak ay nit ñee ngi déglu musique yi ñu la koy def dala ton loolu taxul nit ñi bëgg sa musique nit ñi dañ ko déglu benn son boobu mais xam nga lan moo tax génn télé taxul nga feesal mais des fois feesal yi ñuy feesal ak déglu bi leen nit ñi di déglu ñu koy partagante looloo tax yenn plateau yi ñu ciy invité ñenn ñi nga xam ne ñoo gën a aussi xam nga lan moo tax ñu ne la may bañ am na plateau dañ may woo ma bañ barke Baye Niass comprendre ma la c'est mooy gis nga pënd ak ngelaw bokkul dama lay expliquer gis nga na nit ñi comprendre ni am benn temps nga def benn musique nit ñi déglu ko benn 1 mois 2 mois mu dem ay musique à jeter yooyu taxu ñoo jug ñun on fait la musique réelle on fait la musique utile léegi bu leen nit ñi bëggee nag yow loolu bénéfice la si yow parce que yàlla mooy xool ku ko neex fal ko heure bu ko neex comprendre nga mais dama ne ñun la musique marche toujours pour ñun parce que fu ñu wooyee nit ñi ñëw donc la musique marche et marchera toujours ba ñuy bàyyi musique parce que c'est du vrai c'est de l'utile c'est du respectueux daf nit ñi dañu respecter li ñuy def bokk la ñi nga xam ne mais dégg nga son bi yónnee ma ko gars yi yónnee la ko yow artiste bi si boppam yaa koy yónnee nit ñi loolu du musique loolu taxul ñuy wax respect mooy nit ñi dañuy jug dem seeti la comprendre nga dama ni la fëgg jaay ak prêt-à-porter mais évolution bi mu toll nii yaakaar naa ni am na public boo xam ni du woon sax yéen seen public autant léegi gis nañ ni que rap ñu ci bëri jigéen ñi góor ñi ëppatuñ ci jigéen ñi xam nga bu njëkk ba góor ñi rek nga daan gis je l'approuve pas autant de Positive Black Soul autant de Daara J autant de Pifras autant de Rapadio li doon jigéen ñi doon ñëw suñu concert yi amul si benn public actuellement c'était des dames des filles yoo xam ni de bonne famille conscientes yaa ma dégg mais loolu est-ce que du début ba la woon début rap ba la woon début ba yi commencé yàq rap bi laa lay wax nii ba bi ñu commencé yàq rap bi la gel yi daw le rap il a été marginalisé parce que dañ ko yàq ku ko yàq ñu jox ko si loxo ñoo xam ne attanuñu ko ñu ñan yàq si ko du ma wax ay type man je suis pas là pour me créer des ennemis je suis pas là pour mais bu non boo nee dañ ko yàq comprendre mais c'est une entité ñoo ko yàq te ñoom xam nañ seen bopp dama ne du ma fi nekk di wax ay waxantu kii si on veut faire une émission sur le hip-hop parlons du hip-hop et parlons-le bien parce que je maîtrise la chose ça fait 30 ans man mais xam nga yow yaa ko wax ba tey xam nga yow bu fekkee da ngay bëgg a yow am say question bëgg a forcer man lu ma war a wax loolu ça va non xam nga yow yaa ñu ne rap dafa am ñoo xam dañ ko yàq alors c'est normal ñu ne la mais pourquoi may wax ay ñoo ko yàq mais loolu laay doy wax ay tur waaw léegi bu nekkul ay tur ay rappeurs nen ay producteurs mais nen loolu ban luñ doon intérêt lay am si sa émission ak yow si nit ñi koy déglu non pousse dem si benn non xam nga lan il y a des choses d'intérêt général yu gën a importantes questions yi may poser man je veux qu'on parle de ce pays je veux qu'on parle de la musique en général je veux qu'on parle d'intellectualité et d'actualité je veux pas parler de personne wala affaire yooyu c'est plus mon âge maintenant D'accord. c'est l'âge des gens qui partagent ce micro actuellement man je suis un grand frère à tout ce mouvement tous les gens de ce mouvement 95% de ce mouvement ils m'appellent pas King amul benn boy bu ma king wala grand ngay dégg seen grand yi sax dañu ma woowee king donc I'm not gonna be here talk about anybody you know what I mean léegi xam nga ñun ba tey newuñu la du ma delluwaat si question kan moo yàq hip-hop je vais pas y revenir non dama ne si tu veux qu'on finisse non nañ ko finir mais juste ñu clôturer ko non je vais pas y parler on passe à une autre question kon ñu yàq rab bi moom moo ko wax nee na du ci wax d'accord léegi Daddy Bibson lan moo tax ñu gëjoon la mu mel ni yow déjà dañuy commencer di yàq parce que lii c'est pas des questions qui devaient loolu yaa ko wax c'est des questions qui devaient pas se poser ici parce que on peut quand même parler à une personne très sérieuse on devrait lui parler on devrait lui poser de sérieuses questions man loolu mooy sama problème ak képp kuy journaliste ak képp kuy homme de média bu ñuy wax quand on parle de la chose publique il faudrait que ça soit très sérieux man je suis une personne très sérieuse comprendre ki toog nii tamit la poser question elle est très sérieuse donc parlons de choses sérieuses léegi ba tey li ngay wax noonu ba tey yaa ko wax waxuma ko mais léegi ñu dem si beneen question beneen question bi mooy lan moo tax yow ñu gëj laa gis ba ñu naan Daddy Bibson dafa bàyyi rap non loolu ñi koy wax déjà Sénégal dafa rek la ñuy wax dafa wala dégg naa loolu rek la ñuy wax musoo ko wax yow dégg naa bi Baye Niass bi mu ñëwee si la dégg naa jeex gis naa ak xam naa des donc xam nga dama la bëgg expliquer dégg naa amul Baye Niass bi mu ñëwee dafa jële dégg naa de may xool candidat yi benn par benn ku si nekk sa profil le seul candidat bu ma gis nii parmi ces 3 ou 4 5 candidats sérieux te ma gis nii c'est Idrissa Seck. Idrissa Seck. waaw nga xam ne sénégalais yi gëmatuñ ko moom nga gis. waaw mais fan kan moo ko gënatul si ban sénégalais ban sénégalais moo ko gëmatul. sénégalais yu bëri gëmatuñ ko. mais naka kan yow yaa def say chiffres wala yaa def say. non defuma samay chiffres mais am na moment boo xam ni sénégalais yi gëmoon nañ ko ba bi mu demee jubóog Ablaye Wade
je crois que code de popularité am fa la wàcc. mun na nekk xam nga gis nga sénégalais xam nga lan mooy problème moom na nit ñi di féewuloo rek moom sénégalais tey jii nii ñoo ngi dégg Bibson muy sànni di wax dëggam si état bi tey bu ñu ma gisoon si palais bi léegi ñëpp bàyyi ma duñ xam lan ak man ak Macky Sall lu ñu wax duñ xam ndax wax naa ko ni que Macky li ñuy def nii neexuñ duñ xam ne ndax Macky dama ko indil lu teng duñ xam dara ñoom sénégalais loolu la mais gis nga dama lay wax ni le seul candidat sérieux dans ce pays c'est Idrissa Seck c'est que da nga ma posé wul question lan moo tax ba léegi yow da nga ñëw rek wax say da nga dool ay affirmation gratuite non mais dama ne la c'est le seul candidat yaa ma dog voilà foog nga waroon ñëw dañu ànd ñu xeex en 2011 si dévolution monarchique bi ànd xeex autour de tous les Sénégalais réunis ñu xeexantu ñu joxe mot d'ordre ni élection du am Sénégal gars yi xeex ba Abdoulaye ñu accordé candidature am gars yi ne comme que accordé nañ candidature am léegi bu kenn campagne ji nañuy continuer def suñu M23 di toog place de l'Indépendance ban candidat moo fa toog amul kenn si ñoom dañu fàtte carrément ni ñoom dañu bindoon seen assise nationale yi teg ko si table mais 21 jours nit ku ko toog foofu ni du campagne ba pare jël 4e kooku sénégalais yi merewuñ ko dañu waxante dëgg ko nangu Khalifa Sall dooleel Khalifa Sall biir Dakar pour mu jël mairie wu Dakar yi ñu garaawul bàyyi ma nekk si ginnaaw jeexe moo doon ni jox leen grand bi mu dem parce que xam na ni kii buñ ko doolee lay continuer liggéey bu rafet bi mu nekk Sénégal kooku sénégalais yi merewuñ ko ku nangu gagné mairie Thiès teg ko si loxo Talla Sylla ni garaawul Talla jàppul si dara nañ leen ko jox affaire bi nangu ko si ay jeunes yu ko gagné parce que dama xam ay jeunes tamit yoo xam ni ñoo ngi ànd ak moom ay jeunes yu sérieux yoo xam ne ay jeunes yoo xam ni boo leen gisee ay Bibson la ay gars yu sérieux nag laa lay wax ñoo xam ni joxuñu si ay caaxaan comprendre nga ku mel ni Sayer Mangane il paraît bi gars yi defee kii moom lañ bëggoon jox mairie wu Thiès bi benn jeune la boo xam maa ko mag sax ñu nangu loolu jox ko loxo Talla Sylla ku nangu man koo sigil man koo taxawu Sénégal dem législative mu nangu ni garaawul jiital leen Khalifa su kooku bëgg na dara bëgg na Sénégal nañu waxante dëgg gis nga Sénégal dafa am yoo xam ne moo koy jiite mooy fulla mooy fayda mooy wàcce sa bopp mooy gëm yàlla gëm ni yàlla mooy fale loolu nag dama ko gis ci moom sans condition laa wax barke Alhaj Ibrahima Niass man Baye Cheikh Mamour ñii nekk ci kaw sama kaw politico da nga def sa analyse nii rek man bokkuma réew mi politico bokkoo réew mi sa analyse nga def mais toog waaw ma yeggale ci ma wax lu am solo parce que Sénégal la ñuy wax te dañuy wax ak sénégalais yi parce que lii day génn YouTube dama ne la ku bëgg a voter candidat bu sérieux wallahi boo fa wàccee Idrissa Seck candidat boo munti voter li ñu dal ci Macky Sall mun na la dal 41 ans nga nekk ministre ak Abdoulaye Wade ci gouvernement Diouf 40 et quelques années nga fal Abdoulaye Wade jëlee ji ko fële ni ko kaay amuñu xaalis nañ def marché bleu proposé ko nañ dugg ci dëkk bi kooku am na xel bu mu dijee Sénégal diriger dëkk bi en 9 mois mu defar Thiès ni mu mel nii Thiès ni ko Idi bàyyi woon y a 12 ans xaw ma 14 ans xaw ma 16 ans ba léegi noonu la mel kooku xalaat ni chaque anniversaire u Sénégal war nañ mën a defar benn région dem foofu defee ko baptiser ko kooku am na xalaat pour Sénégal xalaat ni ku dem sax bay wax ci ay bu yi ñu koy dàqanteel ay bàkka ak maka gis nga ku dem bay dugg ci diine gi parce que bëgg nga diine mais am na ñoo xam waxuñu ci yaa may dégg Macky Sall fi la fi wax ne salaatu ala Fatiha mais nit ñi waxuñu ci léegi lan lañ def banaliser un candidat pour li nga xam ni mun na dagg Sénégal mooy rupture boobu ki ko bëgg a indi fii muy Idrissa Seck nga xam ni moom loolu la bëgg temps fi nekkee amul benn dañ koy bind journaliste yëpp dañ koy boo laajal journaliste bu la neex ñi nga xam dañuy bind des questions politiques temps mi nekk ci Ablaye Wade kenn sañul woon wax dara Ablaye Wade bi ñu xamee loolu gars yi dañuy ñoom ñoo toog réunir jaxase kook Ablaye Wade ni ko kii woo ko bàyyiwul da lay def benn coup d'état boo xam ni rampant ak ay affaire yooyu parce que xamoon nañ non mais j'ai eu à les fréquenter depuis 2009 di leen fréquenter di nekk ak ñoom matin midi soir am ci ay xaritu député ay booyu député ay gelu député lu nekk am naa ko ci comprendre nga jabaru député rek laa ci amagul comprendre c'est que dama ñi ngi soog a
comprendre. waaw looloo tax nga def analyse bu yaatu. mais je suis xam nga dama ne la sànq boo di génnee bitim réew di lire seen yéen comme yéen di lire ay di déglu ay Pikini di déglu ay ñeneen ay Seneweb di dugg ay xalima da ngay xam li xam Sénégal yëpp parce que xam lu tax parce que doo dégg bismillah kii di ngi nga brouillé ni si onde yi. Merci de vous abonner à Pikini Production. N'oubliez pas d'activer la cloche pour recevoir les notifications. Si vous avez aimé la vidéo, cliquez sur j'aime et laissez un commentaire. dafa jeex waaw donc xam nga doo brouillé wu si onde yi parce que fii boo toogee nga déglu revue de presse benn yoon ñaari yoon rek ok Sénégal li moo xew grave alors qu'il y a des choses quand on te dit que ni au Sénégal il y a un policier sur 15 000 policiers 15 000 Sénégalais yow loolu il y a 10 000 policiers au Sénégal. mais est-ce que foofu problème mu sécurité fa ana chômeurs yi buujumaan yi waruñu mën a ñëw ñu tegal leen ay machines yoo xam ne dañuy ñëw di dugal canettes yi ñuy dugal noonu canettes yi comme en Europe comme aux États-Unis bu ñu kiiwee bu ñu paree dugal canettes yëpp après ñu jël ñu cliquer bés mu calculer leen jox leen seen xaalis say ñaata emploi la. loolu ñaata emploi la mbalit bi fan lañ jël. bu toogee moom mën na laa teg ci wetam. non man soxlawuma dara si moom attends et puis dama lay wax rek. non parce que idée yi ngay indi nii moo tax ma wax loolu. non mais lii di dañ koy wax Tanor dañ koy wax Macky Sall Tanor sama papa la xam nga moom xëy na mun na ma sax bu ko neexee déshérité ma mais man papa laa ko jàppee ba léegi mais moom ñoom ñoo doon xeex Sénat buñ ko waree jox kii nii affaire au conseil bi dafa ko war a bañ parce que c'est de l'argent bu ñu war a injecté ko ci population yi Sénégal benn dëkk rek a fiy dox ginnaaw Touba te Touba immigré yi ñoo ko defar immigré yi ñooy indi foofu xaalis bi mooy bawol yi moom mooy ñi nga xam ne génn nañ Touba daani seen doole fii ci Dakar wala un peu partout dans le monde c'est la deuxième ville économique du Sénégal nañu waxante dëgg xam nga Dakar boo fi génnee nekkatoo ci Sénégal ba ngay dugg Touba foofu rek ngay gisee yenn affaires yeeg yenn banques yi nañu waxante dëgg alors que warul demee noonu. waaw léegi li ma la bëgg laaj pour ñu tëjee ko. wax ci politique bi ba sa xalaat jóg Sonko phénomène Sonko. waaw man je le connais pas. parce que man ñi ma xam waaw c'est un phénomène mais bon man li ma koy ñaan sama mbokk joolaa la li ma koy ñaan mooy bu muy tontanteeg gars yi voilà koy ñaan c'est un gars qui a beaucoup d'idées man je le livre électronique dama ko am si sama kii waaw Sonko c'est un bon point pour l'opposition c'est un bon plan tamit pour l'opposition man li ma leen ñaan dañu waroon regrouper wu di waxtaan ndànk-ndànk même bu ñu àndul ñuy toog di waxtaan pour bu ñu paree ñu mun fi jege li fi nekk parce que li fi jëlee ni man bu araada ba mbuum sax bu doon voté ak ñoom ma voté mbuum bi kaam wax la Sonko am na ay idée franchement c'est un jeune maa ko mag sax parce qu'il a 43 ans comprendre nga c'est un jeune xam na administration xam na loolu yëpp man xamuma ko nag bu baax parce que man ñi ma xam laa mën a wax mais ñi nga xam ñoo bokkoon si di xeex depuis assises nationales yi M23 Benno Bokk Yaakaar ba géli fi Ablaye Wade nga xam ni c'était une bête politique Ablaye Wade ko fi jëlee mooy mun nga fi jëlee Macky Sall comprendre ma déggee sénégalais yi di wax ni ay day sàcc élection yi Ablaye Wade moo ko ëppoon doole ëppoon ko xaalis ëppoon ko ay partenaires ëppoon ko fit xam nga ëppoon ko ay nit ëppoon ko ay millionnaires ak milliardaires comprendre te sénégalais bi ñu taxawee temb ni lañ ko fi jëlee man Ablaye Wade sàccul élection yi gars yi dañu taxaw temb jour boobu man maa ngi woon si benn L200 ba xam ni maa ngi woon si Benno ak Tanor dañ doon wër fu nekk di xool ndax am na ay problème amul benn irrégularité nit ñi dañ ko jaaral si yoon parce que dañu taxawoon temb ni defee vote bi day defu déru te bi yoon noonu lay demee nag parce que jeunes yi ñoo ngi fii bu ñu foog ni y a les jeunes de l'opposition ñu ngi fi élection yi ba dina la fekk incha allah New York la ñuy voté jee. D'accord doo fi ne. damay campagne bu desee ay 4 jours ma dellu. dem voté ji. ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw li may wax rek mooy que ni le 1er décembre ce sera à Thiès sous le haut patronage de monsieur Idrissa Seck le futur président du Sénégal donc benn affaire am na invité nañ rappeurs yëpp képp koo xam ne bokk nga si mouvement. Rufisque dañ ko waroon dooleel li ñu def si fële jam ñaaja bon mooy lan mooy 1er décembre incha allah au Sams Prestige de Thiès wala lañ génne double album bi mooy démarrage wu tournée wu dernière tournée bi donc di si invité képp koo xam ne journaliste nga animateur DJ hip hopper ñëpp incha allah coupon d'invitation yi dina ñëw bon entrée bi 5000 la nag
fa gars yi dem jënd ko 5000 la. de invitation voilà non mais ñi bokk ci hip hop bi gars yi nga xam ne ils tournent autour de la musique ils auront des coupons d'invitation mais ñi nga xam ne dañuy ñëw pour assister ce sera pas gratuit dañu ñëw fay pour ñëw seetaan loolu parce que the king is back bon bu desee loolu il y aura la présence de monsieur Idrissa Seck loolu lañ ma wax gars yi ngi koy ñafe quoi pour mu ñëw bon dina ñëw sax quoi mais na gars yi xaar Sénégal buñ xaaree nii rek bàyyi Macky Sall ni muy doxalee di ngeen fi toogaat matt seen baaraam 5 ans wala 7 ans parce que bu gañawaatee mandat bi mooy doon premier mandat am boo leen xamul loolu nag ma wax leen ko bu mu toogaat ci dëkk bi jamais génne leen fi Macky Sall ngeen taxaw thème opposition réunir autour d'un seul candidat wala ñu ñafe mu am ay 2 wala 3 candidats bu ñu paree ñoom ñëpp ñu dajale génne fi Macky Sall loolu mooy point bi asalaamaaleykum Pikini forever. Merci. Merci de vous abonner à Pikini Production. N'oubliez pas d'activer la cloche pour recevoir les notifications. Si vous avez aimé la vidéo, cliquez sur j'aime et laissez un commentaire.